abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. ñi daal di doore suñu première partie jëm ci li nga xamante ni moom moo gën a fës ci bopp yéenekaay yi ma bàyyi la nga ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci bopp yéenekaay yi. waaw dañ koy ubbeek soxna Fatima yéenekaay bi nga xam ne moom mooy le quotidien moom nag daa fësal ci xëtam bu njëkk mu ne nag ay pression yoo xam ne dañ ko nemmeeku ci secteur industriel yi secteur industriel mais nag wàllum usine yeeg yooyu mbirum li nga xam ne mooy secteur agroalimentaire ak nag daal la ñu njort ne boo moywul soxna Fatima ay jafe-jafe yi dina wéy di fa am yëngu yi xam nga nag yëngu-yëngu yi bëri na ci li nga xam ne moom mooy daanaka secteur boo laal rek day am fuy métti wante itam kon secteur industriel bi soxna Fatima ñoom it li nga xam ne mooy jafe-jafe yooyu ñu nga ca fësal nañu itam li nga xam ne moom mooy waa FDR mi ñu ne nag proposition de loi boobu nga xam ne Amadou Ba di député def na ko ngir nag ñu mën a amal abrogation partielle ci loi d'amnistie ñoom nag ànduñu ca benn yoon. alors ñu daal di jàll dem ci l'indépendant mu ñëw ñu ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy nouveau exploit médical fii ci Sénégal ci Dakar mu nekk nag pour une première jëm ci wàllum réussite lu ñuy wax grève de moelle osseuse bi nga xamante ni hôpital Dalal Jàmm médecin ya fa nekk ñoom ñoo ko saytu ba daal di si réussir mu nekk nag exploit bu am importance li nga xamante ni moom mooy secteur médical fii ci Sénégal également l'indépendant ñëw nag ñun ci li nga xamante ni moom mooy le FDR di le Front pour la défense de la démocratie et de la République ñoom nag daal di nañu artu ki nga xamante ni moom mooy Diomaye ak Sonko ba ñu daal di ñaawloo li nga xamante ni loolu la ñu yore réew mi waaye tamit dañoo daal di exiger li nga xamante ni moom la ñuy coytu li nga xamante ni moom mooy l'indépendant ñëw nag ñun ci li nga xamante ni moom mooy ARTP bi nga xam ne dafa fixé rek benn ultimatum jëm ci wàllum ay abonné jëm ci wàllum li nga xamante ni moom mooy ay puces yu ñuy daal di utiliser nee na nag numéro yi dañ ko war a identifier à partir du 18 mars bi ñu dënmal nii ba pare nag ku ko identifié wul ba li nga xamante ni moom mooy 31 mars dinañ la daal di suspendre. L'évidence quotidien daa fësal ci xëtam bu njëkk mbir moo xam ne nag mu ne ay wax yu am ca CDC Habitat SA ñoom nag nee nañ daal li nga xam ne mooy dëgg ga ci wàllum ay départ yoo xam ne yu ñu négocier la ñii di journal bi kon indi nañ ko fësal nañu itam Pape Thiaw mi nga xam ne mooy sélectionneur national ak démb nag liste ba nga xam ne kon tabb na ko ci ay joueurs lu toll ci 26 ñu war a nag dem ci suñu ñaari match yoo xam ne dinañ ko am. jëmale nag ci qualification yu mondial 2026 ñeen nag booy xool moom jeunesse ak expérience la jiital ci sélection boobule wante it li nga xam ne moom mooy Toussaint Manga di njiitalu LONASE moom nag taxaw na ne dina daal gën a améliorer gën a ñoŋal ko li nga xam ne mooy condition wu liggéeykatu kër googule. alors ñu daal di ñëw ci Vox Pop mu ñëw ñun nag ci li nga xamante ni moom mooy le FDR daal di wax ndiki démb mu jëm ci wàllum benn période bu sombre ci li nga xamante ni moom lañ nemmeeku suñu réew fii ci Sénégal FDR nag ñoom nag daal di nañuy attaqué pouvoir bi di Pastef nee nañ daal li nga xamante ni moom mooy loi d'amnistie rek dañ ko war a yemale warul am kumba am ndey wala kumba amul baay dañ ko war a yemal également li nga xamante ni moom mooy ay levée de l'immunité yu ñu daal di nemmeeku ci ay député dañ ko war a bàyyi waaye tamit ay arrestation yu ñuy nemmeeku ci li nga xamante ni moom moo jëm ci ay nit jëm ci ay activiste tamit dañ ko war a bàyyi également ki nga xamante ni moom mooy Mansour Faye jamono boobu ginnaaw ba nga xamante ni dañ ko daal di aaye mu génn li nga xamante ni moom mooy territoire national du Sénégal nee ni moom nag li nga xamante ni moom mooy physiquement ak moralement li yëpp daal di woon na ko bàyyi xel nee na ñoom daal li nga xamante ni moom mooy autorité yi yu fi nekk nañu def lu leen neex waaye moom daal pare na ndax dara du ko bett également la nga xamante ni moom mooy Vox Pop ñëw nak ñun ci neene diggante ay quelques jours wala ci ay semaines sax li nga xamante ni moom mooy électricité ak carburant wala gaz war na mën a yokku bu baax a baax. yor bi li mu fësal ci xëtam bu njëkk moom mooy nag ñu ne ab fële nga xam ne moom mooy Hann Bel-Air daal ay ndaw ñoom ñoo taxaw temm ne ab terrain kon boo xam ne ñu ne toll na ci 1000
500 mètres carrés bu stade municipal wala boobu ab parking bu nekk ci stade municipal ba ñu ne nag lii di ITA moo fa bugg a tabax nag te amul sax autorisation kon bu mairie ba ab incubateur loolu nag tax kon ba ndaw ya jóg taxaw temm ne loolu du fa am wante it fësal nañ ki nga xam ne mooy Marième Faye Sall ak nag réaction bi nga xam ne am na ko keroog bi nga xamante ne nag kii di frère am di Mansour Faye nekkoon ministre dañ koo tere génn réew mi ñu ne nag réaction boobu mu am est-ce que du wane ne moom Marième Faye dafa sentir na it mbir ya boo mayul dina ñëw ca moom. alors ñu daal di dem ci suba teel mu ñëw ak ñun ci li nga xamante ni nee na ñun daal dafa mel ni dañu teewlu ci benn politique bi nga xamante ni luñ ci nemmeeku rek mooy kumba amul ndey wala kumba amul baay bu ñu taxawee nag ci li ki nga xamante ni moom mooy maire de Saint-Louis di Mansour Faye ginnaaw ba nga xamante ni refoulé nañ ko foofulee ca aéroport ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Seydou Sow Matar Sall ñoom ñëpp nee nañ ak ana kan moo desaat ci li nga xamante ni moom mooy liste bu ñu aayee pour ñu daal di génn ci li nga xamante ni moom mooy territoire national du Sénégal nee na ñoom nag ñu ngi artu sax la nga xamante ni moom mooy le ministre de l'intérieur waaye également subateel ñëw nag ñun ci lutteur bi ñuy wax Gora Gning alias Niang Mballo moom nag daal dinañ koy interpellé foofule ca aéroport international bu Blaise Diagne ginnaaw ba nga xamee ni que ni ay fan daal di woon benn commissaire bu nekk foofule ca unité 15 di Parcelles Assainies daal di woon na ko laaj li nga xamante ni moom mooy permis de conduire wam waaye dafa mel ni rek amu ko woon yemu ca sax waaye dafa daal di daw ba mu dawee nag ba nga xamante ni gendarmerie bi daal dina koy jàpp sax daf ko doon saaga yaay ba pare sax daal di ko ci xokkatal agent boobu sax moom moo ko daal di toppee ay outrage ak li nga xamante ni moom moo nekk ci ay exercice am doon ko def mu nekk li nga xamante ni baaxul benn yoon ci li nga xamante ni moom mooy délit ak fuite également subateel ñoo nag ñun ci li nga xamante ni moom mooy qualification mondiale 2026 di Pape Thiaw bi nga xamante ni ki démb publier na listam bi ni bokk ci sax ki nga xamante ni moom mooy Assane Diao. beneenu ba yéene kay l'observateur lay doon ñoom nag dañoo dikkaat ci nag bébé yooyu nga xam ne soxna Fatima ñoom la ñu jëlee woon ca nag pépinière Kër Yërmande bu Ndella Madior mi nga xam ne boobaak léegi sax kon mu ngi ci loxo yi yoon dikkaat nañ nag ci tey ana bébé yooyu nag ana naka la ñu nekkee fësal nañ itam Lat Diop ñu ne moom nag fi mu nekk ci soxna Fatima dafa mel ni daa ami jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaramam jamono yi nga xam ne kon mu nga prison wante it sénégalais boobu nga xam ne dañ koo faat ca Espagne fa ñu naan Murcia ak nag la police ba wax ki nga xam ne mooy ko locataire am maanaam ka mu bokkaloon nekk soxna Fatima. alors dañuy daal di yéeg ci kaw tribune mu daal di ñëw ak ñun foofule sa assemblée nationale nee na nag li nga xamante ni moom mooy député ya fa nekk dañoo war a bàyyi xel ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe askan wi nga xamante ni dañoo nekk dans l'urgence moo gën li nga xamante ni moom la ñuy doxalee ni ni mel nee nañ nag la nga xamante ni moom mooy assemblée dafa war a am benn rupture exclusive jëm ci li nga xamante ni moom mooy service du peuple waaye également ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum yokkute ak licenciement ak secteur de la santé bi nga xamante ni tout le temps dañuy def grève ak logement yi nga xamante ni góorgóorlu yi actuellement ñu ngi xaw a dee la tribune également ñëw nag ñun ci ki nga xamante ni moom mooy Mansour Faye ci tontu bu mu tontu ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko nee na moom daal munu ko jaay li nga xamante ni moom mooy amam ndax munu ko jënd ndax moom il est digne ba pare il est libre teg ci loyal également jamono boobu li nga xamante ni moom mooy Seni Jinja ñoom sax ña ngay répondre ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen defoon ay accusation jëm ci wàllum seen suuf yooyu. Le Républicain daa fësal ci xëtam bu njëkk ñu ne nag si weeru koor bi nag émission bi nga xam ne mooy la rupture te Ahmed Aïdara di ko amal nekk na nag ak attraction maanaam nit ñi daal bëgg nañ ko lool safoo nañ ko ba sax ñuy gis ne ñu ngi cay dem wante itam ARTP comme ni nga ko waxee sànq rek identification bu numéro téléphone yi muy loo xam ne nag daa war képp rek ko abonné ñu leen di fàttali nag li nga xam ne mooy ab obligation te nag am na délai boo xam ne joxe woon nañ ko bu ca yeggee ña identifié wul dañuy daal tëj seeni piste dañ koy nangu
forum du premier emploi ak nag jee jafe xew ñu ne président bu mareyeur yi lañ door daal soxna Fatima ab bal muy mbir mu doy waar. alors ñu daal di koy jeexal source a mu ñëw ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy Farba Ngom nee nañ nag conseil yu Farba Ngom ak li nga xamante ni moom lañ saisiroon pour ñu daal di defal lekk benn conférence de presse nee nañ depuis boobu ba léegi nanguwuñu ndax autorisé wuñ leen ñu daal di amal li nga xamante ni moom mooy conférence de presse boobu bañ ko bëggoon def sax niki le 22 janvier dernier alors ñu daal di jeexal ci nga xamante ni moom mooy Pape Thiaw ginnaaw démb gis nañ ni que daal di nay listé li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum 26 joueurs yooyu ñu war a dem jogante li nga xamante ni moom mooy Soudan ak Togo nee nañ nag 6 yooyu lee bokk na ci ki nga xamante ni moom mooy Assane Diao te Assane Diao bokk ci fi nga xamante ni moom mooy écurie bu nekk Espagne nee nañ nag actuellement Papa Thiaw mën nañ wax ni que dafa sàcc ki nga xamante ni moom mooy Assane Diao waaye yaakaar naa ni dañuy fàtte ni que Assane Diao sénégalais la te yaakaar naa si réew bu la soxlaa rek war ngaa mën a bàyyi lépp li nga jàppoon da ngay ñàkk mu nekk lu am solo donc fii lañ koy daal di jeexalee suñu point lu gënoon fës rek ci boppu yéenekaay yi. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.